dalé nak jamm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nak dama leena bëggoon won nan ngeen di def ba changer sen mot de passe admin. Mot de passe admin nak soko déggé mom moy mot de passe bi nga xamné mom moy tax ngay def ay configuration ci modem bi ci modem bi par exemple ay changer mot de passe ak changer tour yi fi bi exemple pour nga mën ko def il faut nga am mot de passe. Voilà légui pour nga def ko dañuy ubbi navigateur bi légui ñu xalatut légui ñu def ouvrir dañuy créer ben page ñu def 192.168.1.1 voilà légui ñu xaar voilà légui fi ni da ngay bëss ci clé bi nonu légui fi da lay laaj mot de passe bi bon mot de passe bi nak bi nak lañu wara changer waye fekke muso ko changer mi ngi ci ginnaw modem bi ci ginnaw modem bi lay nek légui na wala ci ben étiquette lañ leen koy jox légui mom na ngeen def fi voilà légui ñu xaar tuti day xaar mu dugal ko man vite fait 3 R majuscule 9 W majuscule RE voilà légui après li moy son mot de passe mo def OK légui fi nak nga bëgg ko changer légui da lay proposer pour nga changer ko ni mais ñun nak dañ bëgguñu ko jaaré méthode bi voilà légui xaar bëgguñu ko jaaré méthode bi dañu bëgg dem ci bo manuellement légui dañuy connecté waat rek légui ñuy démat ci kii bi da ngay defaat ci clé bi non légui instant connecté na légui là da ngay dem système légui so démé système légui fi ni nga def mot de passe actuel bi moy bimu duggal ni sank mom ngay defaat fi légui par exemple F W dans ces 3 là R 9 W R voilà légui fi nak ngay defal mot de passe bu bess légui mot de passe bi nak 8 caractères la wara am minimum maximum 32 caractères voilà ñep xam nañ ko chaque chiffre wala lettre rek caractère la légui par exemple ñu joxé ben exemple voilà légui après li nga def ci ko rek ngay bëssat fi légui so paré nga def enregistrer légui so ko def enregistrer rek lay gis né mot de passe bi day changer gis nga fi tamit man nga réinitialiser man nga sauvegarder man nga redémarrer wifi bi en même temps voilà mais ni nga def ni dal so ko defé mot de passe bi day changer voilà pour réinitialiser tamit man nga def non pour réinitialiser voilà man nga def la neex fofu non mais jërëjëf fi la ñuy yëmal vidéo fekkee vidéo bi neex na ñoo ngi ñaan ngeen abonné te partager ak sama gaay jaay ngeen jëf